Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Cheikhina Ahmad al Khadim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Cheikhina Ahmad al Khadim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Cheikhina Ahmad al Khadim. Di nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñi ñuy seetaan à travers biir réew mi ak tamit bitim réew seen mbokkum taalibe Baye Makhtar Ndiaye moo fi teewaat tey ànd ak yéen si liggéey bi nga xamante ne nii mooy mbalem Touba mi ren nag mooy mbalem Touba 2022 ñëpp xam ne ñu ngi koy def saa su weeru safar wi teroo si bés bu njëkk bi ànd ko ak Baye Fall yëpp ngir mën di seetal dëkk bi bay gan yi bu ñëwee di mën a màggal si anam wa nga xamante ne nii dina ànd ak set akuk sell akuk dal ñu ngi fii nag tey si jannatu ànd seeg waa kër Serigne Modou Abdoulahi Fall Ndar waaw nga xam ne nii lañ koy faral di doxalee saa su nekk waaw mbedd mu ñu romb rek dañuy an la fa ne ñu génne ko ñu boole ko daal di def lépp si oto waaw doxalee ko noonu ba dëkk bi set kon moom ngeen di gis Baye Fall di liggéey noonu waaw bu ñu doxalee ba sa kanam du ñàkk ngeen gis liggéey bi ni muy demee incha allah.